dal leen ak jàmm ñu xëy taxani ni yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko témoin quotidien naka moo ngay xëy di témoigner rek basculement bi nga xamante ni moo am ci camp président yéene kaay bi naka xëy samp ab laaj ne ana lan moo tax rek Pape Diop mënutoon a wax noo ci jëm rek ci Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi nga xamante ni si jàppee nañ ko comme ab pion boo xamante ni si mun na doon ab pion président de la république yéene kaay bi ne Pape Diop moomee nag da ngeen di sonn rek waaye mënutoon a wax lu muy waaw naka waaw googee naka law def naka dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir rek matal li nga xamante ni moo di seen majorité absolue Walf Quotidien di kat naka nee na sa traîne en urgence li nga xamante ni si moo di poste premier ministre le dilemme reste entier moom naka daanaka boobu ak léegi moom la ñuy déglu waaye ba saa si tembe dara sotteegut ki sotti na kay ba noppi ndax Pape Diop moom dem na ca Benno Bokk Yaakaar jox majorité Macky Sall waaye Pape Diop nag làmmiñam damul ci poosam de moo ngay tontu ñi nga xamante ni si ñoo ngi koy jam naa ni ndax yéene kaay bi nee na ñoom mi koy wax ne naka ñëwal ci côté peuple bi te boobu ak léegi 20 ans mu ngi ci côté peuple bi ñoom ñooñu ne naka di ko ŋàññi nag naan ko ñëwal ci côté peuple bi ana lañ rek la ñu defal peuple bi Pape Diop nag mooy wax le mandat yéene kaay dikkaat ci leneen nee na ngir éviter blocage jëm ci fonctionnement ci institution Sénégal naka la lucidité d'un homme d'état expérimenté maanaam tax jàpp na ne li Pape Diop def nag ab dëgg la ab yoon la ndax gis na ne naka bu ko defutoon mun naa indi lu bari loo xamante ni da koy xajamal la ka ci doxal du réew mi loolee tax naka Pape Diop buub ay bagaasam dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir may leen majorité absolue enquête yéene kaay ci assemblée nationale boobee naka Pape Diop sauve-t-il le Macky ndax Pape Diop moom dafa dal dee sauver Macky ndax ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon ut ab député ngir ñu am majorité naka di xëy ni mii ni fu ne ñoom ak ku jéegi ñu dëpp ko xëccoo ku nekk naan maa ëppale nag ci jamono jooje nag la Pape Diop jël valisam rek dal dee dem naka ca Benno Bokk Yaakaar may leen majorité waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy doxal enquête yéene kaay ne Pape Diop naka tax na ba Benno nag am fi mu ne nii nag am majorité absolue maanaam naka loo xamante ni ñoo ëppale ay député foofee ca penc ndaw réew ma leader bu bokk gis-gis naka nee na dafa affirmer li nga xamante ni mooy dogal boobu mu dal dee jël amul ci benn discussion boo xamante def nañ ko ak Benno Bokk Yaakaar waaye itam amul benn condition bu mu teg rek ngir mu def loolu la Pape Diop ne la muy bañ rek moo di ab crise institutionnelle ndax bëggul jafe-jafe am ci réew mi waaye itam ci doxalinu institution ci réewum Sénégal moo tax mu jël dogal bi ñu mel l'observateur ne ralliement boobee naka jëm ci Benno Bokk Yaakaar am na ci ay détails yoo xamante ni ay détails de contrat diggante Pape Diop ak ki nga xamante ni si moo di Macky Sall décision bu mu jël naka nee na amul benn waxtaan woo xamante def na ko ak coalition du pouvoir amul ci benn discussion xamante ni def na ko ak coalition boobee nekk au pouvoir di coalition Benno Bokk Yaakaar waaye itam tegul benn condition analyse boo xamante ni da koo dal dee def gannaaw bi nga xamante ni si gis na ni réew mi di doxee loolee tax naka mu dal dee jël ay bagaasam rek dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar Vox Populi ni Pape Diop naka dal dina yàqati naka bépp réew bi nga xamante ni si naka waa Yewwi wàllu naka ñoo ngi ko doon def ngir xalaat naka lu jëm di wàllu cohabitation maanaam dëkkaale foofee ca pencum ndaw réew ma loolee naka jàpp leen Pape Diop xajamal na cere ji fi mu ne nii nag lañ doon séntu yëpp amul Pape Diop dribble na nag opposition bi yéene kaay bi di l'info loolu la xëy ne naka njuy na bu baax a baax opposition bi nga xamante ni ñoo ngi doon xalaat ak a séntu li nga xamante ni si moo di cohabitation waaye cohabitation boobee naka jàppale naka laas yéene kaay du mujjee am ndax jàppale naka Macky Sall mujjee naa am majorité absolue fi mu ne nii naka mooy tànn président assemblée nationale teg ko foofee yéene kaay bi nag xanaa balaa yàgg dara nag ab poste premier ministre bi ñu doon dëkkee di ngaaw ngaay boobu ak léegi daanu ko taxawal war nañ cee gaaw de bés bi le jour naka ne Pape moomee naka daal dinaa sécuriser bu baax a baax coalition Benno Bokk Yaakaar ndax Pape Diop la mu wax rek moo di assemblée nationale boo xamante ni si ku jékki ñoo ko daal dee contrer loole moom musiba dong la mën a indi ci réew mi moo tax naka yéene kaay bi ne ndax Pape Diop loolu mu def naka mooy décision bu baax bi lu mu ci doon lu naka tribune yéene kaay ne Pape Diop daal dinaa bloqué naka Yewwi wàllu ndax jamono gi nga xamante ni si ñoom daal dinay buub ay bagaasam dem fekki naka coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji naka nee na la muy xalaat rek moo di ay crise institutionnelle yu xamante ni si mun na am ci réew mi loolee tax naka mu def lu ni mel ci Pape li nga sant Diop rek ma si jaaxal 24 heures ne Pape Diop daal dinaa renouveler naka assurance de vie bi nga xamante ni Macky Sall amoon na ko gannaaw bi nga xamante ni si buub na ay bagaasam bu daal di fay dem ñu dem ci Le Soleil yéene kaay wax ci leneen te moo di concours général bi nga xamante ni ki démb ñu ngi doon joxe raaya naka le triomphe des scientifiques jàpp leen naka élèves yi nga xamante ni ñoo gënoon a xarañ naka ni ki démb président jox na leen seenu raaya ñoom ñëpp naka di ay ndaanaan yoo xamante ni si bañ ko doon xayma 61% yoo xamante ni si ñoom ci ay élèves yi faree ci scientifique yi maanaam ñiy def fa scientifique daal ñoom ñoo jël raw gàddu yi gannaaw bi nga xamante ni def nañ boobu le concours général foofee sax la président de la république xam ne naka ñoo ngi jëm rek ci tabax ñaari nouveau lycée yoo xamante ay lycée scientifique d'excellence lay doon foofee ca Sédhiou ak ca Kaffrine loolee naka ni ki démb lañ ko dal dee xamle le vrai journal di kaat ci leneen te moo di at bu nga xamante ni si dal dinañoo raser foofee naka ca marché Sandaga yéene kaay bi ne sànce boobee demul dikkul fam nekkoon ba léegi poussewul paasewul wax ci jee ji nga xamante ni libération yéene kaay xëy na koo fasal te moo di ab xale boo xamante ne ab sénégalais boo nekkoon foofee ca Allemagne Mohamed Dramé laay wuyoo moom nag am fukki at ak juróom-benn képp moom nag la police bu Dortmund dal dee dóoru bal mu dal dee ñàkk bakkanam foofee ca Allemagne nga ni ma lan ca yàlla ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg